ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi arrahmani arrahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki julit yi mbokki talibe yi ginnaaw bu ñu nuyoo ziyaara Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid ñaanal ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram nuyu ziyaar ndokkeel sargal jàmbaari lislaam ji nga xamee ni guddi ak bëccëg ma ngi taxaw ci sàmm ndono li ko waajuram wu sell wa Cheikh Mourtala bàyyeelan ci tasaare xam-xam di ci def alalam di ci def ak jotam muy Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul mi nga xameen si mooy fondateur bu UCAB université Cheikh Ahmadou Bamba ñuy ñaan yàlla gën koo sàmm gën koo aar ba ndono lii nga xamee ni si moom la ko waajuram mu sell wa Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul bàyyeel muy tasaare xam-xam ci biir réew mi ak bitim réew yàlla gën ko ci dëgëral gën ko ci kattanal ziar ak ndokkeel bu baax Serigne Salih Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada hafizahullahu wa raahu di directeur général bu institut Al Azhar ak mboolem membre direction générale bu institut Al Azhar gépp Serigne Momar Fall mi nga xamee ni mooy directeur bu institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca Ngaye Mékhé mooy nuyu ñëpp di ziare ñëpp di santate mboolem jàngalekat yi nga xamee ni ñoo nekk ca centre ba di institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bu Ngaye Mékhé ci tënku gi ñu tënku ci ndigal li nga xamee ni moom la direction générale bu institut Al Azhar joxe woon ba waxtu ubbi jotee ñoom ñëpp ñu teew ba njàng ma door na ñu ciy sant jàngalekat yëpp di sant te mboolem waajuri donga ya nga xamee ni ñoom ñëpp bàyyi nañu seeni doom ñu ñëw sa tat booba tàmbalee jàng gannaaw loolu nag Serigne Momar Fall mi directeur centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca Ngaye Mékhé mooy xamle ni l'école yi nga xamee ni si ñoo aju ci centre ba te séddalikoo ci juróom-ñetti commune di juróom benn fukki annexe ak benn dañu leen a defalan ak njàppandal ngir tolluwaayu jamono ak tool yi waaye nag ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaan nañ waaj ba benn fan ci weeru novembre ñu ubbi door njàng mi kon mboolem juróom benn fukki école ak benn yi nga xamee ni ñoo séddalikoo ci juróom-ñetti commune te aju ci centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca Ngaye Mékhé ci njiitul Serigne Momar Fall ñoo ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu waaj benn fan ci weeru novembre nañ ubbi door njàng mi ndax année scolaire bi dafa xat te dañoo bëgg programme bi jeex l'école yooyu nag yii la bu dee commune Mérina Dakhar mooy Al Azhar Bayti Gueye Daaru Mbay Ganku Kodiane Kawon Diagne Kër Diadji Kër Medoune Kouré Patar Tukulóor Dawax Surang ak Bousraley muy fukki école ak benn yu aju ci commune bu Mérina Dakhar te bokk ci centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bi nekk ci Ngaye Mékhé bu dee commune Koul Riso Fall Xandan Touba Diop Daaru Diop Ñaxalaan Daaru Gay Mbelit Gàkku Sanc Siin 1 Lonkaan Ngom Digal Kuure Joor Koli Kër Masamba Fatim Njaayeen Ngay Njaayeen Lak Ndombalax Sanc Siin 2 muy fukki école ak juróom-ñeent yu bokk ci commune bu Koul te bokk ci institut Al Azhar di ay annexe ci centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ca Ngaye Mékhé bu dee commune Meewaan Siin Moussa Abdou Léona Mbay Kër Mori Kër Alenar Masar Fall Mbayeen Njukkika Ngaaxam 1 Ndukura Meewaan Sanc Cuun Jatti Mbay Ngajawaan Sanc Buuna ak Tofi Diouf muy fukki école ak juróom yoo xamee ni si ñoom itam ay annexe lañu ci Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bu dee commune Pekes Njukki Neexi Ñaan Ndiire Mbay Pekes Njéer Jeng muy juróomi l'école yoo xamee ni si ñoo ngi ci commune bu Pekes te bokk ci institut Al Azhar bu dee commune Baba Garas Tawa Fall Pass Fall Siin Makumba Kër Mor Mbaru ak Ndaari Diop muy juróom benn école ci commune bu Baba Garas bu dee commune bu Mbayeen Siin Amar Njëlbéer Wolof ak Ngani Xumma muy ñetti institut Al Azhar bu dee commune bu Cherif Lo Touba Mbengeen ak Kër Magey Ndaw
muy ñaari l'école kon lii mooy juróom benn fukki annexe ak benn yi nga xamee ni ñoo aju ci institut Al Azhar centre Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca Ngaye Mékhé ci njiitul Serigne Momar Fall juróom benn fukki annexe ak benn yooyu itam ñoo ngi séddalikoo ci juróom ñetti commune ñoom ñëpp nag Serigne Momar Fall may directeur ba ma ngi sàkku ci mboolem directeur école yi ak parents d'élèves yi ñu jàppandal xale yi ba 1er novembre na xale yëpp ñëw ñu def ubbi tey jàng tey ndax bëgg nañu programme bi jeex li ñu yéene ci xale yi itam ñu mën ko ci def gannaaw loolu nag Serigne Momar Fall ma ngi ànd ak mboolem waa direction ba yëpp di sant mboolem directeur école yi waaye di sant mboolem chef de village yëpp di sant mboolem kilifa yi diine yëpp waaye di feddali seen kóllëre bu baax a baax seen diggante ak waajuri donga yi nga xamante ni ñoo leen jébbal xale yi ñu leen di jàngal waaye ñoom ñëpp itam ñoo ngi ànd di yokk a ñaanal Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada ndono lu rëy lu màgg lii nga xamee ni si moom la ko waajuram bàyyee te kenn ku nekk xam na ni liggéey Serigne Mamor yemul ci benn dëkk yemul ci ñaari dëkk bëtt na Afrique daj na àddina bépp ci tasaare xam-xam liggéey boobu ñoo ngi ñaan yàlla yokk ko cee defal ndam ba fépp fu mu ko yéene àggale mu àggale ko fa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu